leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. waaw salaamaaleykum maa ngi leen nuyuwaat yéen ñëpp nag di leen jaajëfal di kontaan bu baax a baax ci yéen yi nga xam ne yéenay seenaan émission bii di kaay wane sa talent di wax ne maa ngi gis gars yi tubaarikàlla ni ngeen di duggee di aimer di commentaire ni ngeen di view émission bi mais foofu la rek parce que nag ndaw bu nekkee ndaw di liggéey li leen war mooy teg ko loxo te nag doomu réew da nga koy teg loxo yow mi dëkk ci réew mi tey nag damaa ñëw seet si ko xam ne ndaanaan la seet si ko xale boo xamante ne xale bu am talent la xale bu am ambition xale bi nga xamante ne tubaarikàlla fi mu dëkk bëgg nañ ko waaye nag ñi koy seetaan sax nawloo nañ ko ndax ay jëfam liggéeyam ak mën gi mu mën li muy def muy Pape Modou mi nga xam ne tubaarikàlla moom mooy doomu Tali Mame Diarra ma def déplacement dérangement ñëw ngir waxtaan ak moom waxtaan boobu mucc ayib Pape Modou ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan. waaw Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu gars yi ma àndal yëpp di nuyu waa Banlieue Production di nuyu ñëpp ñu may seetaan di la jaajëf bu baax. waaw Pape Modou ma ñëw fekk la nga teg tey bag laa teg sabar yëpp génne sabar yëpp waa koñ bi yëpp génn ànd ak yow dooleel la kattanal la ñu def déplacement jógee ba Pikine ñëw fii ban yëg-yëg nga am ci sunu ñëw fii. waaw di kontaan seen déplacement ndax jàpp naa ni sax lu ñu yàgg bëgg la mais xam naa tey la ko yàlla dëggaloon. si micro bi mooy wax moo jël li ngay wax rek ko def nii. léegi wax ne ko am nañ ci contentement bu baax sax. nee na am na ci contentement bu baax a baax waaye nag dañu nekk ci ndorteel gi di doo ko commencé te am na lu bëree lu war a am te kaay wane sa talent la ñuy wax kaay wane sa talent bu ñu ko waxee wax gi du bari dañuy daal di jëf te Pape Modou defe naa ni loxo yi am na lu ci nekk te fi mu ne nii yaram baa ngi raf kon dañ koy bàyyi mu daan ñuy wan boppam ci sabar yaa
waaw ah loolu mu ne la émission bi defe naa ni lu Modou Gueye xoolal papaam loo bëgg a wax nga ni pour mu dellu fu mu nekkoon. waaw loolu rek laa bëgg pour mu dellu fu mu nekkoon. yow yaay papa Pape Modou maa ko jur. te defe naa li muy def nii sàcc ko da ko doon ci bu wér a wér a wér. ma gis nga def déplacement ñëw fekk si Pape Modou ba fii loolu dama ciy kontaan ndax doom ju ma sant la doom ju ma ñaanal la doom ju ma gërëm la. ndeysaan lu mu am maa ko moom. ndeysaan am na mag bu jigéen am na mag bu góor. mais ndeysaan lépp lu mu am maa ko moom. ndeysaan maa ko jur ndeysaan benn problème li mu def ni dina ci avancé ci kàttan. amiin waay amiin amiin ñu lay ñaanal def ni dana ci avancé bu baax a baax a baax. ay waay ndeysaan Serigne Touba. ndeysaan seral sama xol bi musuma tooñ musuma def lu ma naqari. ndeysaan xale bi ndeysaan yàlla na gudd fan. amiin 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 làq mi yaayam gërëm naa ko man mi gërëm naa ko. ndeysaan mu la ko laa bëgg baax. jërëjëf jërëjëf Papa amiin jërëjëf waay jërëjëf ah lii de neex na baax na Pape Modou dina faray nit de ah defe naa ne xol yaa ngi neex ah te tëgg mi leer na set na waaye nag dañuy dugg ci waxtaan bi nga xamante ne moom mooy bitu émission bi ndax nag ku ñu am tëgg am na lu tax am na lu composé tëgg te li ko composé waxtaan bi da cee bokk mooy Pape Modou dinañuy wax fan la jaar ba mën li mu mën nii Pape Modou sànq damaa gis sa papa siif ñu jël micro bi wax ci yow ay baat yu baax daal di lay ñaanal kon defe naa ne li ngay def ni sàccoo ko da nga ko doon lu nekk loo xam ne nekkoo da nga ko jéggaani wala dañ la ko sol wala non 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 da nga ko doon ah. waa nag aar na dafa nekk loo xam ne nekk ma damaa war a jàng ko wala ma dem jóge gi ne ñëw ne damay def aar. doo ndaw na rek. non du man rek du ma pël Fuuta. ah. doomu géwél pire laa. ndeysaan. ma jur ci nag nekkul loo xam ne damaa dem jàngi ko wala mu nekk loo xam ne dama koo for. damaa ñëw fekk sama papa di tëgg ba bàyyi nag. ndeysaan. waaye ki ñuy wax Assane Diop muy sama rak papa. Assane Diop Massi. waaw moom moo def ci man aar. ndeysaan. lépp gannaaw yàlla lépp lu ma mën rek ci aar moom la. ndeysaan. ma koy sant bu baax nag. macha allah defe naa ne kon doomi ndaanaan nga ndax ay ndaanaan rek ñoo la sekk Assane Diop Massi ku ko wax ñu ngi koy nuyu de passage sunu papa jooju noonu di ko ñaanal gudd fan jàmm ak wér waaye Pape Modou ñu gis ne nag nga nekk ci métier bu métti muy métier am tëgg métier boo xam ne boo ci bokkee rek gars yi dafa am fu ñu lay adressé nga dëkk na ci koñ boo xam te ne koñ bu rëb la bëri ay bagage naka ngay dundee ak waa koñ bi. waaw man moom li may wax chaque jour rek man yàlla dafa def dama dugg sama rëbb liggéey li may liggéey toog li gars yi wax nag déglu ma ko sax ndax concerné wu aar bi ma concerné ak gars yi ma ñor ndax bu fekkee aar maa ngi ci ba mu mat sëkk maa ngi samay répétition maa ngi studio maa ngi sama gars yi
léegi nag ñuy wax après ñoom la daal. ok man li ma war a nekk maa ngi si. yaa ngi ci ok nga nekk tambour major di diriger groupe en plus dégg naa da nga yor salle boo xamante ne ni fa la xale di dégg def ay répétition nga nekk ndaw ah est-ce que am nga ay jàppale am nga ñu lay teg loxo. waaw ci côté boobu nag ñu ngi sant bu baax ndax am nañ si ñoo xam ne ñoo suñu ginnaaw mooy suñuy mag di suñuy xarit. ku ci mel ni ay Fallou moo la min ku ci mel ni Tafa mi sama ginnaaw baa ñu fi benn yoon. waaw. mais nag lépp loo gis rek sant la. ndeysaan. waaw ñu daal ñu ngi si ba mat sëkk. waaye dama am lu ma jaaxal parce que man bi ma fi ñëwee dama fekk ñoo xam ne dañu jógee fu sori ñëw pour jàppale la ñëw pour ànd ak yow ci émission bi moo mel duñ sa waa groupe la moo leen lien yow ak ñoom. waaw ku ci mel ni Tafa moom mën naa ne ñëpp ci mën a aar ci la bokk moo xam muy sama mag sama xarit. ndeysaan. ba lépp loo xam ne manque ci rek dañu di ma dooleel. ndeysaan. waaye ñenn gars yi moom fépp fu ma nekk ñu ngi sama ginnaaw. gis naa fi ay booy Ousmane Sène. waaw parce que kii ci Ousmane Sène la nekk ak ki an say booy ya. waaw sama booy nag mën naa ne ñëpp benn groupe bi la. ok. ndax ñun ñëpp dañuy demalante suñu biir Ousmane Sène tey ji bu ñu soxla woon ñun dañuy dem ñun ay raxam bu ñu ko soxla woon tamit dinañ ñëwal jàppale ñu comme noonu. ndeysaan. kon mën naa ne fii amul groupe diw ñun ñëpp benn la. ok nga nekk nag di wàcc événement bu mag. ah bëgg naa nga xuus ci événement bi yëgle waale ko wax gars yi lan ak lan mooy am ci événement bi. waaw événement bi nag dafa nekk loo xam ne dañ koo waaj di liggéey loo xam ne lu am solo la. waaw xam nga nag doo ñëw chaque année ngay indiwaat da ngay fa ngay innové di indi. loo xam ne dëgg la dëgg la. damaa bëgg nag le 13 la incha allah. le 13. le 13 bii di ñëw. incha allah le 13 décembre ñu ngi ciy woo ñëpp xarit soppe am di jàmm waaw di ci wax nag ñoo ngi ciy liggéey lu am solo. fan lay amee. moo ngi am fii ci Télé Mame Diarra. jàmm gën si Kambaaw Télé Mame Diarra waaw ñoo ngi ciy liggéey loo xam lu am solo la ku ci bëgg daal gis yu bees. ak yeneen facette. ñëw la traité incha allah. waaw man dégg naa ni gars yi nekk Sibiti. ñu nekk feneen ñoom ñoo dàq bis waa banlieue bi. waaw loolu mën naa ne gars yi yoo koy wax rek mais ku ñëw banlieue Sarr xam ni ñun aar ñoo ko téye suñu loxo. ay xale yu ndaw lañ demaguñ fenn nag waaye li ñu yàlla mën na la ñu ngi ciy sant yàlla bu baax te mën naa ne nag xamuñu dara nag demaguñ fenn waaye ñeewaguñ suñu morom artiste. si. ndax ñun dañoo teel a bëgg aar. di dund aar demuñ suñu ñàkk fayda waxuñ suñu ñàkk fayda ba si suñu morom lu ñu si am rek yéene nañ ko ko waaye tamit amul kuñ si ñee muy ci tëgg bi muy ci lépp loo xam ne moom aar moo koy def. mais yow da ngay taasu. man damay def lépp. da ngay taasu. lépp laay def. tey mu leer léegi nag kon dañuy bàyyi Pape Modou directement mu daal di bàyyi sabar bi wax ci gémmiñ mu daal di dégg ah comme que kaay wane sa talent lépp la ñu wane ah. waaw Aïcha. dafa jàmm te nangul dogal balaa weer balaa weer.
macha allah dafa naa ni loolu leer na kàddu yi neex na am na solo en plus ànd naa gàmm bu am doole waaye Pape Modou ma dégg sànq nga ni da nga am salle de répétition boo xam ni am na ay fecckat am na ay tëggkat kon defe naa li ngay def nii foofu nga koy jàngee foofu nga koy jàngalee xale yi am na ay xale yoo xam ne ci yow lañ nekk ñi ngi tëgg normal di génn dem di tëgg ci feneen wala. dëgg la waaw salle bi nag dafa nekk loo xam ne dañ ko def salle boo xam ne pour liggéey la fecc bi ku ci mel ni Ndeye Sarr moo ko jiite. Ndeye Sarr waaw tëgg moom mën naa ñëpp a si jàpp. si ku ci am sa xam-xam rek génn. dëgg la salle bi nekk loo xam ne dañ ciy liggéey lu am solo demuñu ko pour foo wala pour loo xam ne mooy loolu noonu ndax yow salle bi sax am na loo jot a xam ndax. fa laa bokk do waaw kay mu ngi noonu yow fa nga bokk ndax yaakaar naa boo gisee yu ñu yebbi rek xam ne ñu ngi ciy liggéey daal. dëgg la waaw. waaye nag bëgg naa ñëw ci tamit ci gox bi parce que gox bi ma fi ñëwee damay gis ñuy taf ay mbër yi bari te différent mbër yi bokkuñu yow nga nekk tëggkat naka nga nekk ak mbër yi. waaw man mën naa ne moom maag gars yëpp ay benn lañ ndax ñun ñëpp ñoo fat suñu biir mbër yi ak ñun ñëpp benn lañ parce que daanaka lépp aar la rek. ñoo bokk luy def ndax mbër yi bu ñuy dem stade ñun ñoo leen di gunge. yaa leen di tuusal. waaw waaw ñoom ñëpp. waaw xaaj bi yëpp ñoo leen tuusal ñii samay mag ñii samay xarit waaw. yow daal kon mbër mu fiy génn dem stade ngay ànd ak moom ci say sabaram tëgg kenn jéggaane wala ñëpp ci yow la ñuy ñëw. waaw macha allah waxal rek waxal li fi nekk. non loolu ñoo far billaahi. Pape Modou am na benn mbër bu fi nekk boo xam ne mbër bu ñëpp ràññee la mbër boo xamante ne si ne bu dee boo amee combat dëkk bi yëpp koy waaj est-ce que yaa koy tuusal. mbër bi kan la. Babou Diakhal. waaw Babou Diakhal moo nekk mbëru dëkk bi moo xam ni koo xam ni kooku maanaam ki koy tëggal ak man benn lañ. tëggaloo ko. Babou Diakhal tëggal moom. moom da laa bàyyi dem jëli keneen. non du question la bàyyi ndax Babou Diakhal moom ci koñ bi dafay tukki si. mais sama mag moo koy tëggal sama xarit ba tax na heure bu koy tëggal maa ngi ci ginnaawam. ok benn la rek. damaa foogoon Babou Diakhal da laa jéggaane parce que gars yi dañoo tàmm loolu bu succès bi ñëwee dañuy bàyyi ñi ñu dëkkal dem di jëri ñeneen te loolu du yoon dinañ jël seen doomi dëkk ndax loolu mooy fort bi quoi loolu mooy kattan bi mooy doole bi kon Babou Diakhal na sa kattan yokku yàlla indi la ay combat ndam yi gën a ñëw nga bàyyi dóore rek mooy ketam daa mën dóore moom mooy ketam léegi nag bëgg naa comme que wane nga sabar yi ci li nga xam ne moom ngay liggéey ci salle ba ak feneen bëgg naa aussi après fecckat yi ñëw nga tëggalee ñu xool chorégraphie ñu ne waaye balaa ñuy dem ci loolu noonu Pape Modou programme yi nga xam ne ñoom ngay dem di tëgg ji si biti ak programme yi nga xam ne ñoom ngay tëgg ci gox bi bëgg naa nga ñëw ak nit ñi ci programme naka ngay tëggee programme ku bëgg a jot Pape Modou nooy def fan ngay jaar. waaw mën naa ne man waaw comme li gars yi ñoo dégg ma loolu. man mën naa ni xale laa demaguma fenn nag waaye maa ngi sant yàlla ci côté boobu. ndeysaan programme yi nag ñoo ngi ci nu mu waree ñoo ngi gisee programme normal ba tax na nag ku ma si maanaam képp koo xam ne moom mooy soxla rek da nga ma jot direct da nga jot sama mag sama benn xarit muy Fallou Seck. mooy sa ménagère. mooy sama ménagère nekk ma nekk bu am solo billaahi xoolal lu ma am xoolal lu ma amul du ma jàppale bu baax nag. mais dégg naa waa Télé Mame Diarra des fois dañuy laa ngi xew mu riis woo yeneen tëggkat ñu ñëw ñu bàyyi la fi yow. non du question bàyyi sax loolu maanaam nekkul loo xam ne da nga koy jàpp ndax artiste dina dugg si koñ yaa ngi dégg kooku da koo sentir ndax man damay dugg ay koñu jàmbur di ko dëgg ba mu nooy. man damay dëggee koñ jàmbur naa dëggee sama koñ ba mu nooy waaw lépp loo gis rek naa nit ki mais nag man sama koñ la am Télé Mame Diarra. ndeysaan. fi laa juddoo fi laa yoroo logé moo fi nekkuma pël Fuuta bu jugee Guinée rek ñuy toog damaa ñëw fi laa juddoo fi laa yoroo waaw fii laa xamee lépp ndax dañuy faral di wax nit ki fi la gën a jege nga di fa jege bu la jigee doo fa jugee. dëgg la. moo tax man lépp lu ma am rek dama koy indi fi ma dëkk. fi nga dëkk ñoom laay tiitaroo. ndeysaan. defe naa waxtaan bi neex na waaye gars yi bu leen fàtte le 14 décembre le 13 décembre mu woote fii nag tànn biir gu mag a mag ànd koog doomi dëkk bi ànd koog ay xaritam ànd koog ñëpp kon gars yi tànn boobu maa koy couvrir ànd koog Modou Gueye mi nga xam ne moom moo nekk Banlieue Production ci émission bi di kaay wane sa talent jour boobu Pape Modou dina leen wanaan leneen ak Pape Modou chorégraphie ñuy monté naka la ñuy liggéeyee fecckat yeeg ñëpp ñëw fii daal bëgg naa na fi nooy nañ teg karo yi. non fi day nooy. ku ci mel ni Ndeye Sarr fi Antoine. tey foo bëgg yow. dugal fu la neex fecc ah.
man de fi mu ne nii sax damaa jaxasoo sama li ma waroon wax yëpp Pape Modou yóbbu na ko man damaa bëgg mu pecci sama xol bi sedd na macha allah Kaay Wane Sa Talent la ñu wax ah muy am na tous les vendredis ak mardi fii ci Bale Production di daw 21h gars yi ni pas raté bu leen raté lii xale yaa ngi ci banlieue bi mën a tëgg mën a fecci mën a way defe naa ne xale bi li mu fecc ñu ñëpp gis nañ ko lii ko xool xam ni manko la liggéey la ah waaye Pape Modou dafa mel ni lii salle bi ngeen nekk di répété seen espace boobu moom la wala dañ leen ko abal wala benn da ngeen a xàll benn mbedd dafa répété. waaw salle bi nag nekkagul loo xam ne ñoo ko moom suñu bopp waaye nag bëgg nañ ko ndax ñu ngi si mais dafa nekk loo xam ne lu ñu yàgg a bëgg la salle bi ñu répété yàlla def na ñu am benn salle boo xam ne ñu ko jox ñu ngi siy liggéey. ku leen ko jox monsieur le maire. non salle bi nag benn espace bu borom kër bàyyi woon noonu rek. ok mais li ñu fa doon jouer ay affaire mais borom kër gi daa dem ba soxla saalam waaw mujj na daa dem ba tegaat ko sama loxo. ndeysaan. waaye bëgg nañ nag dem am suñu salle boobu wala. kon seen maire yi fii amul espace boo xam ne boo leen jógee tey mën ngeen fa dem def seen ay répétition wala. non lu mel noonu amaguñ ko dëgg yàlla. lan ngay wax monsieur le maire pour mu def loolu. waaw mu jàppal ñu rek ndax ñun xam na ni ay jeunes lañ ay ndaw lañ te day def aar waaye yaakaar naa banlieue foo dugg am na yu mel noonu mais buñ sañoon nag ñu am kuñ jàppale ndax ñun kuñ teg loxo rek ñu jël suñu tool nii ndax instant yi bët na booy yu ñuy dégg fii li ñuy def daaxuñ ñu ko. dëgg la feeñ na. li ñuy def daaxuñ ñu ko mën nañ ñuy def comme ñoom mais jàppale lañ amagul te gëm naa bu ñu amee jàppale te dañ ci dem. ndeysaan loolu message la boo xam ne bu ñu seetloo émission bi depuis mu commencé numéro yi fi jàll yëpp wax nañu ko kon doom bu nekkee ci gox di liggéey li la war mooy teg ko loxo te ñoom li ñu leen di laaj ñoom ñoo ko moom kon da ngeen leen ko war a jox wutal leen xale espace yu ñuy liggéeyee ñu bañ a nekk ci mbedd mi di tambambalo wala ñu nekk enfant de la rue wala enfant abandonné wala ñuy sàcc yi fi jàmbur ndax bëgguñu ko liggéey la ñu bëgg jàppale leen xale yi nga wutal ay espace yu ñu liggéeyee loolu moo war a am mooy yoon ah lii ñuy def nii dafa neex lii mënu maa ngi ci suñu aar la suñu culture la ñun ñoo ko moom kon bu ñu leen jàppalee rek xale yi dinañ avancer dinañ dem feneen fu kawe seen njort Pape Modou ah noonu la demee ah waaye nag gis na dégg naa ni am na benn xale bu jigéen bu nekk sa salle bu tudd kii te mën a fecc te nga tudd turam sànq Ndeye Sarr dégg naa sa cuksu la waxal rek waxal rek moo dégg naa déglu ma fii dégg naa ne yow yaa ngi Ndeye Sarr dafa am loolu di nëbb foog nga leeral ko nit ñi lay seetaan mu leer waxal nit ñi lan moo dox sa diggante ak Ndeye Sarr. waaw maa ngi dégg nag nit ñi di si wax mais Ndeye Sarr xamaa bu ñu xam ne mook sama mag la woon mook sama mag bu jigéen ñoo la am Ndeye Sarr ñoo dëkk ñoo yarandoo nga dafa lépp aar boole wuñ fecc boole wuñ tëgg boole wuñ suñu yaay la woon yàlla def nag muy dund aar may dund aar yàlla booleñ ci loolu mais Ndeye Sarr sama mag la sekkoo leen dara sekkuñu dara na boole ñu dara toujours mu tëgg mu fecc kase waaw maa la ko kon yéen waxkat yi dégg ngeen ko Ndeye Sarr ak Pape Modou liggéey moo leen boole bu liggéey bi weesoo Ndeye Sarr magam la jàmm lañ sekk kon gars yi nañu bàyyi waxu ginnaaw yi te jàppale xale yi dégg nga ba loolu mooy dëgg ndax nag ñoom ñaar bu fekkee bu ñu àndee dox ñu ne dañu dem fu ñaaw kooku gis-gisam moom moo ñaaw ñoom ñaar sekk ñu dara lu négatif liggéey moo leen boole dañuy liggéey du dëgg bëgg naa nga dugg ci sama rab xam nga sama rab man xam nga ko waaw xam nga sama rab yow
loolu mënul ñàkk loolu mënul ñàkk ndax damaa nekk ak ñoom ba may ñëw ci ñoom mënu ma yëg ci tànk mais li may def nii li ma def nii fii ñoom ñoo ma ko jàngal kon foog ma wane damay tare li ma tare leer na waaye balaa ñoo jeexal émission bi dañu ñëw ci sa diggante yow ak sa yaay sa waajur wu jigéen ak aar bi ngay dund ak écho yu muy dégg ni négatif yu ñaaw yi nga xam ne gars yi dañ koy wax te dara amu ci fan ngay leeral nit ñi ak sa diggante yow ak sa yaay dina sa yaay jàppale ci sa aar. mën naa ne dama ko sant wala ma koy koo dama koy ñaanal yàlla bàyyi ko. ndax dafa nekk koo xam ne dama sutura si lépp. ndeysaan. mais sama yaay bëgg na. ndeysaan. jamono ma benn. ndeysaan. mu ne koo xam nag fu mu féete mën naa ni comme ni di wax si yaay rek yaay moom fu mu féete ko kenn mënu ko faa féete. dëgg la koo xam ne sama yaay billaay su ma tëggee sax su ma ñibbi lu tëgg. ndeysaan. ba tax na sax yooyu sax dama ko bëgg di wax dama koy bëgg a ñaanal rek yàlla bàyyi ko ci kanam ba suñu yéene ci moom yàlla may ñu mottali. amiin amiin yal na yàlla mottali yàlla kattanal la ba lépp loo mbébét ngaagale ko lan ngay tàggatoo ñu lay seetaan. waaw maa ngi bëggee ñëpp di bëggee soo fee xarit am di jàmm dinañ wax am na en contentement bu rëy di sant ñi ma àndal nag ndax yaakaar naa ne fépp mu leen woo ñu jóg te loolu yombul. dëgg la. maa ngi ñoom ñoo nekkandoo nekk ay morom nag. ndeysaan. di liggéey ñu joxante rek suñu biir bëggante di xàccandoo di dërandoo maa ngi sant ñëpp di sant sama yaay di sant sama papa di ñaanal sama maam tamit jëmmal yàlla bàyyi ko fi. amiin. di sant ñëpp daal di sant moo la mi nga xam ne tamit moom laay sargal sama bis bi. moo la mi ngay sargal. moom laay sargal sama bis bi. ndeysaan. mag nekk sama xarit doomu yaay maa ngi seet. macha allah. di sant gaa yëpp waa Zappé. ñu ñëw waa Zappé ñu. ñooy waa Zappé ñooy ànd ak Baba Jaxal di sant ñëpp. waa Zappé kay. waaw di nuyu sama mag ay rajo ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan. fi ma maanaam fi sama yaay féetee la ma féete. ndeysaan. bëgg moom yow ma ak nit. dëgg la. di nuyu sama jabar da nga am jabar. yàgg na. yow mi waroo nga wax loolu bu yàgg am nga jabar. waaw bu yàq émission bi maa ngi nuyu sama jabar nee nga Njaay borom New York sama jabar nee nga Njaay borom New York bu la ma partagé nag damay wax noonu rek. nee na am na jabar nee nga jaay la tudd borom New York la leer. mais na yam fii rek. xale bi am na jabar ba pare yow da ngay kala ngaatu maa la gis. foo ma gis bëri na. yam foofu xarit soo fi am na jàmm dinañ ma kontaan naa banlieue production yàlla may leen kattan may leen doole ba ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam yàlla na fa yàlla yegg. amiin amiin amiin. waaw ñun ñëpp daal kontaan naa si ñëpp di nuyu sama mafia bi Fallou ak Bokar Papa Top ñun ñëpp maa leen nuyu sama gars yi waaw kontaan naa daal. jaajëf ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di am contentement bu baax a baax ci ñëw bi ñu ñëw fii ndax amuñ ci benn yoon rëccu dañ ci kontaan rek ndax Pape Modou bi ñu ñëwee lépp lu mu warloo ak ñun def na ko te lii la ñu soxla ci émission bi mooy kaay wane sa talent nga wane sa talent kese soxlañ ci wax ju débordé soxlañ ci wax ju bizarre soxlañ ci wax ju bari li lañ ci soxla xale yi ñu ngi ci baane waxoon naa leen ko waxaat leen ko di jàng mën li ñuy def kon dafa jot ñu wane leen émission bi nag li ma koy waxee toujours nekkul pour que am succès nekkul pour que am alal nekkul pour que am daraja non xale yi nga xam ñi ngi ci suuf di liggéey mën li ñuy def te amuñu ko leen teg loxo amuñu ko leen doole moom ñoom lañ ñëw pour pousse leen ñëpp a ngi ci biir yéen ñëpp a ngi ci biir yéen ñi may envoyé message yéen ñi may ñëpp gis naa leen mais dinaa ñëw ci ñëpp benn par benn la nank ma jàpp galo ci ñaay Pape Modou kontaan naa di la jaajëfal yow ak sa waa groupe yëpp waa Table Mozo ak waa mafia bi mafia Zappé waa Zappé waaw Assane Ndiol ma nekk noonu. Assane Ndiol comment Assane Ndiol borom Zappé moo nekk. Assane Ndiol borom Zappé kii ma Assane Ndiol kii gàtt na di non lee borom café moo Assane Ndiol. kon maa ngi lay jaajëfal yow mu gàtt mi di jaajëfal ñëpp gars yi kontaan naa ma ñëwaat ak yéen ci beneen numéro ak beneen jeune talent ok Modou Gueye sama caméraman bu mën jëlal jërëjëf. Banlieue production ñëw na
ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég